ni ñëw ñoo bu leen ko waaw jalla barké gi neex assalamu alaykum sañ say rafet na walekum salaam tabaraka ma sha Allah ah fili tay nguran waaw fo mo ngeewele ah ndax ki li mu zone poussin la ma la wax lool waay gi nek sidima ci mom la gisee mbir yi bay defal ginaar xaway deewri ti leen tan nga ma ci tangal fekkel do balen max bal man nga ko sama doom ay ci ni nga def eh fleur jeex na france fleur ah eh way yow beut ti pousa ko beut wala ay ping ñaw non la mëne toñ jar manière wa deewri ti leen tay nak wa pas feeling la tout nam way tay pa ma ci tangal leeru sa jabar wi wala xaw nga de ci koor gi nak waaw xam di yalla waaw tay xana lepp jam jam kay nit baante akla ko la ko wax way nak tay deg na anos bu da nga invité wan wan tay ñepp la invité way li nga def rafa nak la ray invité ñepp ha tay ay ma jël tay ñepp la invité way li nga def rafa nak la ray invité ñepp ha tay ñepp fi la ñi ko refusé man da sama xol bi set na ci yow waye nak sunu wa dëkk dañ ma méré nak mëna ki waaw dañu waron dem waaw bu ci fami ngeen dem dina leen dox waas ngeen dem dem ci wa wa alaykum salaam waay ki duk sama waji mo mbëkkon dawe nak wala duré ci su patenté ñu man na ko lebal ñetti jun wa ma yek ko ñetti jun wa ba muy dem yegul kol ba tel ba ki yaay sama témo wax wa wa de may dafa ne ci situation may reggé nit di kër nga dara tak motax may way suma ñëwaaté may ma la gëna bandé fop filing may filing ba ngi ñëw may may way may ma rek quran filing ma ngi di gëna togal nonu mu tok wo waxat mbëkkat ma dérë ku la bëgg ah ah ma ngi ci mbëkkat ni may bu déwé non téwel déwel bal ma ak ci lepp luñu mësoon def man yow it nga bal ma ak waaw bal na la bu baax sax ma doon ton ndax té nguran lu yag lu né deug la wallahi da yag na korité am nga dajalu ñu ñun ñepp li mom du negulé wallahi nek sax ana kay sante yalla rek ay sante yalla rek di ñaan yalla na yalla def jamm ci amin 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 dakal ñu musi amin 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 wayo wayo ko la ñawal ah fa jangal man ki moma ñawal ngaan bay ah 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 ngaan jaar fi waaw jaar ngaan saxari ngaan da jaar nak neena dafa xat waaye waxon na nga jaar da na fa dem waxon na nga jaar fa dawal la gis nako waaw na waaj na wa ko ba gis na sama wala ci nat bi waaw wallahi gis na a jere jef kon kon tan na ci ton man mo suma defé wa abour yalla dañ may méré ah dit way nak ki barki dem na assalamu alaykum assalamu alaykum eh bay taw la bay taw eh way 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 tay bu bisub doxan ah pa fa mo tay ni a doxan non doxan ka re mo tamal to ci sama do na tan ni dal ya ñoo bokk daayira ñoom ñooy def mu loon def man mi di kër ci xool yi lu baax lay lu baax baax wallahi ñu xiif ñi bu ñuy dox bu amunu fu ñu ndoko waaw ñi ñoo leen di jox ndox wallahi ñoo ba tangay bu reuy bi yeen li tax wolé ku nekk di xoj ay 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 eh yeen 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 tap leen lank yeen ni na ngeen ko xoje ni mu bayinde bañ jo defal ñaar rek ha ci ti bulut ana boko fekk won deet bo yo bis ki mbinde ha way ki day nak jour spécial ndax dama leen gëna traiteur traiteur moy defar ngalax ah moy ki nak garab yi moy defar ngalax gi mani moy defar ngalax yi ngalax moy defar ngalax moy defar na bismillah ah ataya ma sha Allah ataya day dal bismi mom ala daw mena day dama ala daw ma sha Allah ma sha Allah tay mom jambu la tay jambu la tay ci duro dur pour que duro yalla yalla jara nak ken fatani ko tay mom bisu balanti ak am ma koor gi yop dima ci gëna met wa ñu agressé won ba saccion suñu xar ba waaw dañ ma wo téléphone balu ma xam ñu ram taw wallahi wallahi xala yoy xam nga aduna dafa am solo ah té du ndong ta ami nek kan nako ci kër gi dafa ma gën ah ben ci kër baxul ba takali xa da ron tak yalla ñu tak nday ba la way ay yo téléphone balu la ak rek jappal ni Jangan, wow, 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 w
Alhamdulillah. Ndax li ni ngural yombul
ndax té feeling ni waaw xam nañ ni tokul ci koor bi waaw waye koor bu jot ci lay woré dox sax sap xali yi yépp ko ci wax xam nañ ni da nan fa ko feeling waaw xali yépp xam nañ ki may directeur bi ci la jël pour mu défa ala ah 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 Merci beaucoup. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Li pouj pañ na wër biir bi dawal la la. Ayo xaké na mel ak la. Mari li ni lepp ngoran sa baxay bo xawal taxaw ku ñew di ko wara bala bo gisé tay bis bi ngeen xamni madame madame Cissé mo fi jaar ndaysan muy menace ni lakh la di walu ndam ak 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 ay te ñi ñom ñoo fi jaar madame Cissé ak ay te ñi ñoo fi jaar ñoo organiser bis ni tay dañ kay jaglel ngoran ni defé ko keur ngoran ñu balanté ak ndax té aduna amul solo té ñun yalla ñu yalla mu teul ci ciat mu teul ñu ci lamine li amna solo xol yépp ko ñu ngi contane nak inspecteur mi ngi fi imam mi ngi fi xana dal cadre bi mom pour mu baña gudd rek ñu jox imam cadre bi mu ñaanal imam nak balay nuyo dina am luma ci tani danaka fatani ko ndi sax baax imam mi kérok bama ñëwé am luma def fi ci koñ bi daf ma tek ci kot indil ma sar bi deug la indil ma firi wëré wa aha ñu nekk fi naan dañuy yéta xëd di fecc jëk taba bu len du nonu dal len ñen xam ko tek ci siratul mustaqim deug la bu portable amé ba légui kene da do xëd way la nga ñu waxon yalla sa jamm yaak sa xam xam reyna ñu wa penc bi yépp d'accord nañ dal sa xam xam reyna wallahi jëf kontan nañ ci mom torop ndax ne moy imam bo may rek ma alla ñaar ko du dug 5 kudu yow tamit ba nga tay dara nek ci ah ma bismillah bu ma ken jox la ah ko ñu dem ci man bismillah bisum dalal la monsieur la wala ñu ko bisum bisum bank ak la ah ñu deglu ci mam rek ñu doli ci daraje bisu wallahi imam ko bismillah ay ma ko na ma la wax ak bu na wax Je suis un peu plus de temps. Koor man yalla ma ngay fay ko te yalla lu mu dem bay fayal bopam lola tax lu yalla mo man bopam ba pare nak diglé ko pare nak lolu mo mo koy fayal bopam jam bu nek dina la ko fay deug yalla lu tuti wut ko sagane xeyna yow ya xamul li ngay sagane waxal bo ci fe tay bis bi ngeen xamni madame madame Cissé mo fi jaar ndaysan muy menace ni lakh la di walu ndam ak ay te ni gandaw man do fi ma ak ay te ni ñom ñoo fi jaar madame Cissé ak ay te ni ñoo fi jaar ñoo organiser bi ñoo organiser bi ni tay dañ kay jaglel ngoran ni defé ko keur ngoran ñu balanté ak ndax té aduna amul solo té ñun yalla ñu yalla mu teul ci ciat mu dem ñu ci lamine li amna solo xol yépp ko ñu ngi contane nak inspecteur mi ngi fi imam mi ngi fi xana dal cadre bi mom pour mu baña gudd rek ñu jox ci man cadre bi mu ñaanal imam nak balay nuyo dina am luma ci tani danaka fatani ko ndi sax baax imam mi kérok bama ñëwé am luma def fi ci koñ bi daf ma tek ci kot indil ma sar bi deug la indil ma firi wëré wa aha ñu nekk fi naan dañuy yéta xëd di fecc jëk taba bu len du nonu dal len ñen xam ko tek ci siratul mustaqim deug la bu portable amé ba légui kene da do xëd way la nga ñu waxon yalla sa jamm yaak sa xam xam reyna ñu wa penc bi yépp d'accord nañ dal sa xam xam reyna wallahi jëf kontan nañ ci mom torop ndax ne moy imam bo may rek ma alla ñaar kudu nga dugg 5 kudu yow tamit ba nga tay dara nek ci ah ma bismillah bu ma ken jox la
ako ñu déglu imam bisum dalal la monsieur la wala ñu bisum ci bant ak la ha ñu déglu imam rek ñu doon ñu ci dérajé bisu wallahi imam ko bisum la ay ma ko na ma la wala ka ko mo ndigen di bal ak yeen ñep bal la man bal na ak kep ko xamantene ak luma way meuna def feñ ba mu neub luma way meuna def laata ngay yegg ni def na ko degg na ni ko sunu serigne bu tedd bu wax na ci bam xadi wala sul lepp luma way def mani waxon ne lepp luma way def bala ngay yegg ni def nga mako rek manam togn buma way togn bala ngay yegg ni togn nga ma rek diggal na la diggal ni ko ba imam dogu mo lay def dana laaj ci koy tek dama gis yu korité yi di nek dans mo bal tax bal tax mais ak lañ lay déggé ak bil xaq bal ma dëgg wala lo demul non bal ma dëgg dëgg wo ñi banté mom la moko wala manam li ci mak ñu djublu won moy togn yi nga xamantene togn yu neub yi nga xamné la mel mëna ci ko tuddu ak djul yi nga xamantene da na xew ci koor yi muy koor go xamantene promotion la koor go xamantene def yu bax yi ci nit ki djep dañ koy ful koor go xamantene lu ci waye def lu mu tuti tuti yalla dina la ko fay koor go xamantene manam ci la yalla di yekete ci la yalla di faré mbolem bakkar go xamantene nek na ci jambi ci koor go manu djumte yi ci da nit ki def nak nga xamne yoy dinaay don yo xamne dinaay sacc sa xor nga xamne dina bok ci lo xamne dina rocci tiyabu yu bari yo xamantene waron ko am ci djumte ko ci dajé ñu djéggal wal ci ko balal ci ko ngir loola mëna genn ci li nga xamantene ci ndiri da yalla ci mbiri yalla nang na suñu ko lolu rek xina li ci do imam xamna tay du tontu ba taxal nguran mi mom momé rewmé momé sax djulé lan ci wax mom deug ci wal mais nak sunu wal dama bëgg imam nga bal ñu nga maynu ko nak ndax dafa bi ñuy waxtane tay ki tay dafa jox liberté provisoire on amour zone là drapeau sénégal amna zone wala amul zone amna ko bu ko amul won du ye waw néna ma bo fi jugé nga tak ñaarel ko ko lañ koy tak waay lo am ko jité ko won koy tak néna ma takal ñaarel takal ku ndjol man ké man la wara tak man mi ngay joxone may tak lol buñu fatti ñu lay ñëk may ko nak ñëk ci balanti ak en tout cas dal contane nañu waaw dañu ñëpp bal ak teyit di ñaan yalla fekke ñu ay deewon yu bare bare amin yalla ko laal de nere ñaw yalla mel ni ren al safula ren mom li nga ci det la daj defal na sol na la daj ha la daj def len nak na jaru fatali xol ko tuddu sama cour ma tuddu cour fa fama ay ci bir la dina ko jar ci bir dina ko jar ke ko ma ne bir ni la ko yo tay di nga xam ni mag yo yam tay na la woni ci ga de yow du ma la bëgg respect so ba yam tay di nga xam mag yo yam ay wa ne ki mi jow len La compagnie Benne Plat Théâtral de Saint-Louis, nous allons nous voir deux petits.